ma jeexale waa TikTok bi nee nañ mënoo ñàkk a waxtaan tuuti ci Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye mooy course mbaam bi amoon. waaw xam nga course mbaam moom maa yow ay fan club course mbaam lañ. dëgg la de. kii mbaamam mi daa daw ba da koo dawloo ba sonn mbaam maa jël ndaare waaye daa mujj mel ne moo jël pee. ndax moom da doon xulóog mbaam mi daal mbaam mi nag la tudde Ameth Ndiaye. yow sa course mbaam da xanaa neex na. maa ngi ci ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon ni ma ko seetaanagum. yoo xam ne seetaanagoon nga course mbaam te doyalagu ma. léegi booy beeg mbaamam mi oustaz xam naa yow du ma la wax sax ñun ñi yow mi yàgg am mbaam. mais ñun ñi yàgg am mbaam nii di yor mbaam. daa mel ne li booy bi doon daj ci mbaamam mi loolu mooy dëgg oustaz mbaam noonu la mbaam xoolee. waaw xam nga suñu borom mi ngi wane boppam ci lu mel nii. waaw. ndax fi ne mbaam mi jël ndaare. waaw mu ëpp lu mu am mbaam ma jël pay. billaay moo ëpp ba ëpp lépp. man kay ndaareem gi moom. te dañ doon daw pour raw. waaw moom rawut mel ne moo raw. te suñu borom. loolu lu ci yàlla di wane. waaw gis nga bi yàlla yéenee. ca jamonoy Muusa ba ñuy seet ku rey paa bi. ba mu wax leen rey leen aw nag. waaw. yàllaa nga doon joxal nit ñi. nagu booy ba nga xam ne ma nga mbir kilaat. waaw te moom doo nga fi amu nag. dëgg la. nagu jaune. moom rek moo ko fi am. kon gis nga sëñ Mbàkke war nañ cee jàng ne yàlla. mooy al azizu. mooy al hakimu. asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. waaw wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. looloo feeñ foofu. ndeysaan. booy bi muy door di taxaw dañ ko doon reetaan. wallaay muy xuloog mbaam mi naan ko Ameth Ndiaye la te moo dàq lekk. naan mbaam yee sax ko gën man nag booba yow laa doon fàttali ko ndax bu Ameth Ndiaye daan reporté mbaam yi xam nga course mbaam oustaz. booba di maa ngi ca toog. man daal course mbaam maa ngi koy seetaan. course mbaam nga gis mel ne mbaam départ daw ba nga ne mii mooy jël pee moo ñëw man daal affaire mbaam moom jaaxal na boobu. xam naa non war nañ koo jàngat. déet nu mu tudd. mbaam waa léegi lu tax mu tudd mbaam kay laa xamut wala mbaame na. waaw xam nga arab ximaar la koy wax. ximaar. waaye mag ñi. bi nu gisee ni ko sunu borom jàngalee. ñu tuddee ko mbaam. mbaam te tur yi xool ni mu ci yeme képp mbaam. maa ko gis ci télé ngay jéggi mbaam mi di la kar laa la wax. oto bi borom bi def ne. waaw. waa tawraat ak waa injil. waaw. bi nga xam ne xamiloo tawraat. thumma lam yaxmiluha. kamasali ximaar. jeex na. mu ne dañ leen a jox ab téere. waaw. dunduloo leen la ca nekk. jëfi ndigal yi bàyyi tere yi. ñu mel ni ximaar musa fi téere. ximaar kon yàllaa ngi misaal borom xam-xam bu melut ni mu war a mel. waaw yàlla nee na comme mbaam. comme ximaar léegi nag mag ñi gis ne loolu moom luñ ko tuddee loolu mbaam rek du mbaam. ñu tuddee ko mbaam. waaw loolu lañ def ci xaj loolu lañ def ci muus. wallaay ndeysaan. waaw donc wax dëgg yàlla suñu borom jàngal na fa lu rëy. am na solo. gon ngaa ngi ci fii ba léegi dégg naa sax mbokk yaa ko yàgg naan nañu bisi. nañu bisi kay. nekku foofu nag dëgg la. yu ni dem. am na solo. alhamdulilah jazakallahu xayran kon ma jaajëfal la rek bàyyi nga tàggatoo.